jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñu fas yéene ànd rek teewlu kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi Serigne Makhtar Diop Typ ci témoignage yi nga xam ne def na ko ci Cheikh Mouhamadal Bachir ci digganteem ak dongo yi ak digganteem ak mbokki taalibe yi kon dañuy ànd rek teewlu ki nga xam ne mooy Serigne Makhtar Diop Typ. dongo yëpp maa ngi seen jiit daara yëpp ba ni ma jógee ci daara yi ak di jamono xam na ko ndax boo mi ngi ci woon waaye la mu daa digal day bokkoon na ci jub ak jaamu yàlla daan wax ne itam Sëñ Tuubaa kenn la du ñaar fu ngeen fekk kenn ci njabootam nit moom fenn la mën a féete waaye fu ngeen fekk njabootu Sëñ Tuubaa jox leen ko ciram ba mu mat daana def it bu dikkee ci daara ja daa wétti dongo yi ndax loolu yi kii wax da daa ñëw ci tool yi di wër tool yi bu demee ci daa toppos la jóge dem ci daa toppos la bu ngi di jot mu ñibbi mu daa teeral dongo yi man de wax dëgg danaa la jiite woon naa leen waaye daana ma jox ay gileem ak i nag ak xarit ak biir lépp di ko digale dongo yi ñu di ko rey waaw daana def it bu loolee mu yónnee Casamance jëndal ko fa këris ay dant yu mag yooyu booba laa xew di ko séddale dongo yi bu jeexee ñu demaat jëleyaat ko ci magasin Serigne Sarr kërise gi di ko def ci laax bi waaw bu cooroonee ñu yónnee bëri goy tiir ndax nee na bu cooroonee ba mu tàng tiir a gën ci nit bu loolee ba mu sedd kërise gën ci nit te da ngaa bàyyi loolu te ñu ay mag yoo xam ne ñu koy yor ñu ñaanal lu wutal soxna yabal la nga dem wër leen su loolu ñu wutal la soxla teg la fi bërëb boo dee doomu soxla maa doomu kilifa mu seet fa say bokk féete mu sañcal la fa defal la fa kër jox la fa baat ñu ñu ànd ak yow nga daal doon kilifa. waaye du la bàyyi sa loxoy kese. loolu it am na ku ñuy wax Moustapha Fall. Baba Fall wante dëkk nañu wax man duuf ko ma waaye nijaayam daa nekkoon sagat fet ñu ko Balla Fall man ko yeewee tee ko fa yebal te Moustapha foofu ca yebu man ko wax ne ko Moustapha demal rek du ma la bàyyi ak sa bopp du ma la bàyyi ak say bokk ñu ne ci tawat bi ñëw naa ci moom am lu ma koy wax waaw rek bañ mu dem waaw yàlla mën naa defal lépp ndax yàlla du juum te sëñ bi noppi na. yàlla du juum te sëñ bi noppi na. naa ne xam-xam lu war la te mënut a ñàkk waaye boo ko nee la ko tërbiya day mel ne tërbiya gën a woom. xam-xam lu war la te mënut a ñàkk. waaw waaye boo ko nee tërbiya day mel ne tërbiya gën a woom. ndax nee na xam-xam digle lu ñuy def rek la ak tere lu ñuy bàyyi tërbiya nag la koo koy digle la koy jëf moom. wax dëgg. di pusa lañ ko tuddee woon ndax mboolem këri diine yi islam moom jenn la fu la mos a xew mooy dem fa defare leen ba ñoom ñëpp ñu nekk benn mool ba ko dellu si mbokkam yi mbokk Sëñ Tuubaa ñëpp ay sëriñ leen defoon waxtu mos a dégg mbokk moo xam ne mi ku jege la benn muy ci njabootu sëñ bi la mu doon mu dem ba àddina jot ko am lu ko nar a gàllankoor ci wetu àddina yi ci ay bor ak yooyu la koy fay lii ma di ko waxatul waaye man na fii njëriñ yow ma xarit bu bari yow boo demee ànd ak Ablaye Niang ku ñu wax Ablaye Niang moo doon secrétaire ngeen dem tribunal di dégg naa dañuy bëgg a taf këram waaye ngeen wax président ne ko ñu seet compte boobu dugal ci lii su ma toon paase su ma la jot ma ko ci
la ca des mu dindi ko ci biir kooka def ko ci sama pour maa koy fay kooka xanaa bu gën a jege Sëñ Tuubaa mag koo tax oto boppam gi it lam leen daa dénk sëriñ bi rek Sëñ Tuubaa rek am benn lu mu leen dénk lu Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa mi fi ne tey fekk ma ko moo ma ko nettali mais da koo mos a woo mu ne ko dama leen bëgg a xamal fi ma ne yéen ñëpp daal baal naa leen yéen ñëpp toppatuma ci kenn benn tomb ni ci waaye def nag sa bopp yaa xam Sëñ Muntaxa ne ma ne ko man de am na ay bëgg-bëgg li may bëgg lool am naa lu may bañ itam waaye lépp jaayante naa ko bis nag tey bañatu ko bëgg lim ak saag bëgg genn rek la ni nga bëgg mu mel ni rek mu mel ni Sëñ Musaa mi di taamit mos na wax ci tiit ci daayira ne da ngeen góorgóorlu naan waa ko Sëñ Basiru ko moo xam ne du noppalu ndax Sëñ Basiru am na lu ma wax man ma am na lu ma Sëriñ Tuubaa wax ci yoonam bii loolu dinaa la ko yooyu itam nga ma ko téye ba nga xaat buñ ko dem te feeg maa ngi fi sa kilifteef yi ma ne ko ci man soo ma noppee ku fi nekkal sëñ bi dama ànd ak moom daana wax ne ngeen góorgóorlu seen liggéey te di ko sellal da ngeen góorgóorlu ci maandu ndax ji bu ca maandu àndul badul mat du mat da ngeen góorgóorlu ci pastéef ndax pastéef mooy dimbali kuy liggéey ndax digal daa diis nee na kenn attunu ko waaye bu sa pastéef matee day tiim waaye doo laal daana wax ne it man mii def suma yéene dugum teraanga mu Sëñ Tuubaa sall yow ma xeam su ma ko fay delloo benn gàkk boo xam ne bëgg naa tax mu ne ci du ca ne la ilaha illallah kooku kenn la ndax lépp loo xam ne bëgg-bëgg bu àddina am seq ko nit su ma xamee nam ca tool mën naa koo bàyyi man te féete ci yàlla ak yonent sëñ bi kilmam talaka jox mu yekko joy koon war ngi lim def ci réew mi mani bu ko lim ardo yokkal meew mi